yóbbu nañ nun suñuy walis yóbbu ñu nu ticket te la ñu nu bàyyi nii lan toll jaay nañ suñu xaalis yoratun dara sonn nanu yéegal nanu wàcce nanu yéegal nanu wàcce nanu ñun wal 4e lan ñëwoon ñu dugal ñu ni wal 3 lañ leen dugal wal 4 lan ñëwoon ñu dugal nu wal 3 ñun gisuñu wal 3 gisuñu wal 4 amuñu lu nu sol amatuñu lu nu lekk sonn nanu nañ ñu lijjanti macha allah ñu jaaxle suñu njaboot jaaxle nag suñu njaboot gi dañ ñoo woo ba mu ne garab yi ñu doon naan dem na kii suñu yëre dem na suñu njaboot yëpp jaaxle nañ ñu ngi woote nu itam nu nekk ci xuwa bu ñëwee ñu ne dugg leen ci biir te bu duggee ci biir gi suñu gën a recevoir nu jaaxle lool nañ ñu dimbali ngir yàlla ak yonent bi ak jëm dëgg yàlla nañ ñu dimbali ngir yàlla sonn nañ de sonn nañ ñu dimbali loolu rek lañ amoon lu ñuy kaas. c'est bon dëgg yàlla nañ ko dimbali. ñëwal ci man dama bëgg a wax. acca vas-y. bon asalaamaaleykum jamaatul muslimina. waaw man ci bool 2 laa bokk. waaw ci bool 2 laa bokkoon man ak sama jabar. ñu posé suma bagage yóbbu nañu ko depuis le 13 suma jabar dem na man maa ngi fii suma jabar dem na wérul moom ñëm na dem na man maa ngi fii ñun juróom-ñaari ñu ngi fii ci bool 2 la ñu bokkoon. ba tey amuñu dara lu leer ci suñu dirigeant yi. bool 2 laa ñu dewoon le 25 laa ñëw. waaw suma jabar ñëw na dem na moom ba ñibbis Dakar mais man maa ngi fii. c'est pas normal. te fayee naa encore pour xar yi. dañu ne woon dañu jox ticket. waaw ba tey gisuma ñaari ticket laa fay. très bien pour man ak sama jabar. très bien ku nekk 120 000 francs la ñu fay CFA. waaw mais gisuma benn ticket. dañu ne woon dañu yóbbu ticket ci suñu weer nekk. man 703 laa nekkoon. moom mu nekk 403. gisoo mais ticket gisuma benn ticket ba tey. te gisoom xar. gisuma xar bi gisuma benn ticket te ñibbi suma ba tey. maa ngi fii bàyyi naa sama kër Dakar. c'est très bien Bellingham. c'est très bien ok merci beaucoup. c'est très bien maa ngi ñaan ñu dimbale ñu ñibbis. c'est bien waaw c'est bien alors keneen rek. il faut en parler ah. vas-y. waaw ngeen baal ma man dama nekk missionnaire. pardon. nekk ci volet santé. pardon moo mën ko jël. am information bu ma jot léegi. ngeen baal ma dama am grippe quoi. waaw ginnaaw bu ma jégaloo ñëpp balu ak ñëpp. déglu leen. waaw ñi ngi dellu di masawu daal vraiment di wax nañ ànd ak dal.